dégg mu wax moom yorom newu ci ay kàddu moom lijjantiwul ay kàddu moom exécuté moom mission am mooy da ngaa war a yor arme gérer doxal mu doxal. léegi nga ne duñ ko jàpp. accusation boobu du fa génne mais gannaaw suba boo déggee ne kii la daan àndal bu mu la bett. kii kan. yow bàyyi noonu x. ayca am na solo bu baax caporal jëlal micro s'il vous plaît nga wax ma it sa jàngat ci li nga xamante ni mooy kaawu Jérôme bi mu def démb 6 mois ñëpp jàpp ne dañu koy daal di bàyyi mu bi ñu amaat beneen chef d'inculpation boo xam ne teg nañ ko ci kawam. waaw xam nga démb ñu ngi doon waxtaanee fii affaire amnistie bi. di wax ci abrogation de la loi. tey bu fekkee dañoo nangu manipulation boobu ak ŋàññi bi ci gars yi ŋàññi ñu ne léegi d'accord dañuy abrogé moom mii ak chef d'inculpation bu bees bi jour bu ñu abrogé loi bi Jérôme day ñibbi. dégguma la nga ne caporal. bu ñu abrogé woon loi bi Jérôme day génn ñibbi këram Papis Ka day génn ñibbi këram ñeneen ñi ci tudd ñëpp dañuy génn ñibbi seen kër parce que quand on dit abroger une loi c'est pour l'avenir. du am effet antérieur c'est pour l'avenir. léegi yeneen dossiers yi ñuy instruire après abrogation bi ñooñu dañu mën a topp Jérôme day rëcc. d'accord moo tax Amadou Ba neen kenn du rëcc. commanditaires yi du ñu rëcc. ñu doon appliquer du ñu rëcc. kilifa yi fi nekkoon di joxe ndigal tamit du ñu rëcc. d'accord. kon jàpp naa ne kaw Jérôme moom duñ ci wax luñ ci waxul woon. jàpp naa ne fukki émission juróom-ñeent ñun def nañ ko ci kaw Jérôme Bandiaky waxoon nan ni lan moo tax ñu bàyyi ñëpp daw moom Jérôme Bandiaky mu toog ci immeuble ba mu toog team palais de la république team assemblée nationale team primature hôtel de la poste ca digg xolu ndakaaru lan moo tax Doudou Ka bi muy daw lan moo tax Mame Mbaye Niang bi muy daw lan moo tax Macky Sall bi muy daw ñu bàyyi fi Jérôme Bandiaky muy dem Mbuur ak a ñëw yore arme denc ko këram moom moo yore permis yi nga xamante ne ci immeuble boobu moom moo doon joxe permis yi ku bëgg a ñëw ñu logement moom moo la jox pour nga loger moo yoroon caabi yi moo yoroon attribution yi moo yoroon lépp la moo tax bi ñëpp di daw Jérôme toog parce que Jérôme dañ ne ko dëxëñ nañ la ci loi amnistie bi jarul daw mënuñ ci yow dara Jérôme lu tax ñu téye ko mooy dañoo dem ba xam ni nag kii mu ngi am suspense ne gars yi soo mënu ñu dal sama kaw balaa muy daw gars yi téye ko bi ñu koy téye dañ ko tàggu dañoo xëri na ko coppeet mu ne fan laa jëm l'ancien Jérôme ñu ne ko Bandiaky kaso ñu dem ne ko demal toog kenn du la atte ba instruction bi jeex mu yaakaar déggéen gars yi ne ko déedéet des na de trafic d'armes loolu day dara ci Jérôme des na am na yeneen dossier yu ñuy toppee Jérôme Bandiaky wax nga ñetti dossiers yëpp mënuñu ko tëj kaso benn bi mooy détention illégale ci arme boo xamante ne nii mën nga yor PA am autorisation mais M16 mënoo am autorisation M16 mënoo am autorisation M203 c'est une arme automatique buy sànni ay grenades mënoo am autorisation LGM wala 17 mais PA mën nga am autorisation PA wala arme à sach. d'accord mais boo yoree arme yu sophistiqué kon amoo autorisation boobu ba pare ñuy wax la waxi faux et usage de faux nan nga def ba yow à part logement boo xam état ko moom yow yaay délivrer permis pour ku mën a dugg ku mën a dëkk nan nga def ba nekk garde corps premier ministre waa GIGN ñoo lay garder mais moom nag GIGN la bokkoon digg la bokkoon ndax ay chef la woon foofu ci biir ñoo daan àndal di appliquer or mi chef d'inculpation yi ñu ko jàppee war nañu ko tëj kaso bi 5 ans wala 10 ans waxuma loolu sax mais dafa des Dame Mbodj da koo porter plainte Dame Mbodj daf ko porter plainte ne moom moo bëggoon a jël bakkanam loolu du dossier bu bees. chaque jour c'est un nouveau dossier li waa ji wax chaque jour c'est un nouveau dossier chaque jour un nouveau dossier boo paree ci affaire u Dame Mbodj Ndeye Khady Ndiaye waxul da koo topp ba bëturu otoom ba menacé ko ba nangu téléphone am ba bëggoon koo rey waxul loolu Ndeye Khady Ndiaye loolu da beneen dossier la Jérôme Bandiaky soo bëggee xam nervi yi fu ñu nekk da ngay jàpp Jérôme boo bëggee xam ñi doon sant nervi yi ñuy rey nit ñi da ngay jàpp sëñ Jérôme du dëgg soo bëggee xam ñan ñoo attaqué Dame Mbodj da ngay jàpp sëñ Jérôme
soo bëggee xam ñan ñu attaqué woon Ndeye Khady Ndiaye da ngay jàpp sëñ Jérôme soo bëggee xam la moo tax l'actuel ministre de l'intérieur daan ne nee leen coppet Ousmane Sonko génne ko Dakar bu mu jaar ci tunnel bi da ngay laaj Jérôme ay Sonko bu jaaroon ca tunnel ba tey fa Sonko la ñuy wax lu tax Sonko ne du ma jaar ci biir tunnel bi xam na ko lu tax ministre bi tey l'actuel ministre de l'intérieur Jean Baptiste dañ ko sant gërëm ko Jean Baptiste a donné les ordres ñu jël Sonko génne ko Dakar sinon gars yi dinoon jël ba kanam ca tunnel bi lañ ko bëggoon a jaare jël ba kanam ñoo ñëpp boo leen bëggee xam da ngay woo sëñ Jérôme laaj ko sëñ Jérôme ancien militaire la 2 ans la def service nekkoon ci ay service de gardiennage parce que état bu ne day bëgg ay gladiateur ñu koy lijjantil ay nit soo bëggee xam affaire Fulbert Sambou Didier Badji wóolu Jérôme laaj ko boo bëggee xam xale yi nga xam ne dañ leen a rey ay bal réel ànd ak manifestant ak suñu numéro 9 bi foofu nag dina am lu ma préciser ba pare di bàyyiloo ministre de l'intérieur xel ci loolu ñun ñëpp xam na ni élément BR am na élément brigade de recherche ñun ñëpp xam na ni am na ci Sénégal am na police am na gendarmerie ñun ñëpp xam na ni ñooñu duñu sol tenue civile la ñuy sol ñëpp xam nañ ko élément BR yi ñun ñëpp xam nañ ñooñu tenue civile la ñuy sol d'abord du dëgg ñu ñëpp xam ne am na ay RG yu ne ci réew mi di taxawaalu xam nañ leen ay tenue civile la ñuy sol réglement bi am na léegi bu fekkee ne yow le fameux numéro 9 là en rouge xam nga ñetti numéro 9 am Ronaldo Brésil moom caaxi moom foo ko passe mu dugal moom xamul bit bu rafet bit boo ko jox moom bit bu gën a rafet mooy ne laa caaxi Ronaldo bu Brésil Ronaldo bu Portugal moom dribble bàyyi la ak moom numéro 9 waaye tamit su numéro 9 boobu moom arme ak rafale bàyyi la ak moom bàyyi la ak moom ñëpp gis nañ ni armé na di dóor ay bal te arme bi mu yoroon du arme civile lance roquette la yoroon lance grenade la yoroon loolu du arme civile loolu arme comment dirais-je anti émeute la fu mu ko jëlee nag militaire la ou civil ñoom ñoo ci war a expliquer police ñoom ñooñu ko joxoñ nañu ci yéen la bokk xam nga waa Pastef dañoo xarañ bañ ko waxee rek ca la ne ko mon commissaire wax dëgg neex yàlla waa ji solo yére bu xonq bi daal ci auto police la génne waaw ab civil bu ànd ak Ousmane Sonko di manifester yoroo xeer nan lay duggee ci auto police ba fay génne yor arme Diouf mi doon manifester 2021 yoroo xeer nan la mën a duggee ci fourgonnette police ba pare génn fa yor arme kon kooku du ànd ak Sonko ñoom la àndal du dëgg kon yooyu yëpp war nañ koo leeral et que daar dañ ko war a leeral daar dañu war a interpréter loi bi daar jàpp ces criminels là tëj leen ci kaso bi parce que Jérôme Bandiaky moom tant que bàyyiwoo ko Macky Sall fu mu tëdd du nelaw du Macky Sall ko jox premier ministre premier ministre nga jóge ci premier ministre ñu ne la léegi même jóge ci premier ministre léegi dëkk waaye ba toog fa Jérôme Bandiaky moom mooy kan ba moom moo yor immeuble boo xamante ni état bu Sénégal patrimoine bâti de l'état nga jox ko Jérôme Bandiaky moom mooy luyee gars yi foofu ay néeg ñu dem ban lay jàpp lu ñu njëkk a def mooy fekk la ak arme ay arme rek dañ la fekkal déedéet dañ la fekk ak ay passeport diplomatique moo tax Sénégal diplomate Sénégal yaa xawoon na ci nguurug Macky ku jóg ñu ne ko passeport diplomatique ngeen demal nga fo te man li ma jaaxal grâce nga baal ma ak koor gi jongoma yi gën a rafet yëpp am nañu passeport diplomatique moo loolu jaaxaloon dama trop ci nguur gi weesu kon jàpp naa ne kaw Jérôme Bandiaky munuñ cee wax luñ ci waxul woon lu bees yi ñu ko yokkal dañ ko yokkal rek am na yenn yu ñëw Jérôme Bandiaky lu mu dee dina am 10 chefs d'inculpation waaw Abdou Karim Sall yaa ngi koy wax sànq moom normalement dafa waroon a raser les murs il devait raser les murs yow barki démb nga dem ci sunu parc fekk fa sunuy bëy nga ne ci coppet ñeent yóbbu ko sa kër dibi benn bi photo wu ci wan ñu dibi nga benn bi ba pare day yar ñettee ba ñettee xaru dem di leen yar de di leen jox ngooñ ak repas ba ñooñu xaru ba pare ñu ñëw taxaw assemblée nationale nga naan askan wi ma yónni askan kay lim la yónni xam nañ ko mooy 45 milliards yi nga nangoo signé te ñu signé loolu la ko illégalement xam nañ ñu bari ñi ci bokk amoo droit signé ko ministre des forces armées moo war a jënd arme du yow te arme yi nga war a jënd c'est des armes létales yow waroo jënd arme yoo xamante ne day gaañ eaux et forêts nag ay paramilitaires lan yoo xam am na ay anciens militaires ci kaw am nañ ay armes ay M16 ay yooyu am nañ ko mais ñoom ba naan dañuy jënd 45 milliards d'armement arme yooyu ñoo réer yaa ngi wax Maasali
peut-être arme boobu mu yoroon peut-être fa la jógee yeneen booy yi ni jàpp ñu yor arme bari nañ gis naa ñu infiltrer ñu indi ñu ab benn booy bu taxaw ci benn Auchan nee na woo dee tiré ñu ne ñun la ñun dañoo yor arme bee tiré mais ñu ñoo neex. jël seen i nervi mu viral sax vidéo bu viral non dama ne xool loolu manipulation la te loolu du jàll. léegi ñoom dañ ne parti Pastef dañ koy dissoudre grand bay sëriñ léegi boo dissoudre parti bi ñu ne lu tax nga dissoudre ay terroriste lañ waaw doo def ak terroriste yow pour confirmer nit ñi ay terroriste lañ nga dem fa taalu bis ba nañ ko lijjanti ko taal ngeen fi bis boo xam ne ay nee ngeen ay nit dee nañ ca mais nit ña ca dee kenn gisul seen bàmmeel du dëgg nit ña ca dee xabaar yi dem nañ si hôpitaux yi ñoo foofu lañ leen yóbbu mais kenn gisul seen bàmmeel nee nañ indi wuñu ko loolu jaru ko woon mën nga dissoudre parti moo tax APR dañ koy dissoudre parce que ay terroriste lañ waaw ay terroriste lañ Farba Ngom chef d'inculpation yi loolu da cay bokk financement du terrorisme da cay bokk APR ay terroriste lañ dañoo war a dissoudre seen parti politique d'abord parce que ñaawteef yi ñu fi def mais terrorisme mooy lan mooy terreur Macky Sall a semé le terreur dans ce pays là il a semé la zizanie dans ce pays là Macky Sall moo tax Haalpulaar di nga taxaw saaga ndey Sénégal yëpp loolu amu fi woon garaaw wala amoon na fi du cousinage lañu amoon Macky Sall moo fi indi affaire de xeet ne da ko band moo fi indi ñun nag doxuñ ci loolu ñun li ñu bëgg mooy justice def liggéeyam lii waratul am ay citoyens ñoom Diouf ñoom Baye Serigne ay citoyens yu simple am lu leen metti génn rek taxaw taal pneu rek ñu dóor leen balu fetal ngay dégg opposition raa de gargote bi grand nga leen di dégg ñoom ci seen bopp naan ki taal kër gi ñu taal ak nit ki nu rey benn la Badara Gadiaga mën nga taxaw ñëpp di dégg ngay nu tudd ngay nuancé nit ku nu rey ak kër gu mu taal nit ku nu rey ak buti bu mu taal nit ku nu rey ak pneu yu mu taal kon jàpp naa ne ci kaw Jérôme Bandiaky bi dina am beneen soubassement Farba Ngom dinañ ko génne dipot ko woo ko laaj ko ci kaw Jérôme moom Farba Ngom waaw dañ ko laaj ci moo tax ñu def perquisition këram lu tax demuñu ko perquisition kër Amadou Ba te demuñu perquisition kër Macky Sall Farba lu xew ci Sénégal moo ko jiite mais gars ils ont bien compris comme jàpp nañu chef de gang gi ak son commandant moi je pense que mbir dina gaaw leer. am na solo bu baax a baax donc yow it nan nga gisee mbir bi. En tout cas daal situation bu doy waar la parce que bu ñuy wax trafic d'armes c'est un accord d'achat ou de vente d'armes mooy accord d'armement entre deux pays donc lii moom lu yaakaar naa lu doy waar la si suñu réew bu ñuy demee bay dégg situation yi situation yoo xam dañu naan am na benn nit boo xam ni nekkoon na si ñi doon ànd nguur gi damay wax ni sax c'était le noyau de tout ce qui se passait parce que li fi doon lépp loo xam ni trafic d'armes tey ki ko doon piloté damay jàpp ni c'est ce Jérôme Bandiaky la donc jàpp biñ ko jàpp yi nga justice lépp lu ñuy def rek am na lu tax buñ la jàppee mu leer li leen ni yow mi amaana ci yow la ñuy amee yenn information yi ñu soxla dinañ la jàpp entendre la continuer le processus parce que je me dis que ni moom du ci dara mais am na ñoo xam ni ñoo ko doon pousser muy def am na ñu ko doon commandité am na ñu ko doon sant ñooñu noonu nag pour nga xam leen doo ko bàyyi muy dem foog nga jàpp ko foog nga téye ko foog nga entendre ko pousser ko à dire la vérité bi nga xam ni tey enquêteurs yi moom lañ soxla wax nañ ko fi sànq ni événement mars yi fi amoon gis nañ ni ay individus yoo xam dañ doon yor ay armes de munitions yu doy waar yu impressionnante ba pare en retour ñu ni sénégalais yi nga xam ni ñoom ñoo doon mars ñoom ñoo yor armes yooyu ba tey les chaînes internationales ñoom ñoo génne tey vidéo yi wan ne ni ñii nii ñu gis ni ñu yor armes yi ci auto police la ñu jóge loolu ban jàngat lañ ci mën a def est-ce que parce que Jérôme Bandiaky am na ñu mu doon àndal am na ay éléments de police et de gendarmerie yu mu doon àndal te en retour cette même police moo génne ay vidéo ni vidéo yi ñii ay civil lañ ci manifestants yi lañ bokk ñu génne ay vidéo wan ni vidéo yii nag ñii bokkuñu ci manifestants yi ci policiers yi lañu àndaloon ñu yoon ay armes de munitions comme ni ko police wane woon
ñu def seen ay interprétation nii ça c'est des armes dangereuses donc loolu luñ ci mën a jàngat mooy trafic d'armes boobu ñu dañ ko jaale si yéen ay circuit yu anormal yoo xam ni tey andi woon na ay jafe-jafe ci Sénégal man je me dis que ni tey dañu war a sant yàlla ñun sénégalais yi. parce que catastrophe bu nekk mënoon na fi am. parce que ñoo xam ni jaaruñu armée xamuñu ni ñuy yoree arme xamuñu dara tey ñuy def trafic d'armes yoo xam ni amaana ay nit ñoo xam ni ñoo leen ko sant arme yooyu kan ak kan a ko yoroon. ñan ñoo ko doon utiliser yéen jéew bu nekk mënoon na am Sénégal tey. te tey yàlla tey je me dis que moo setal Pastef moo dimbali waa Pastef tax liñ leen doon jiiñ tey bu am na woon nag